bu ko defee di leen wax ni ngeen wéy di abonné rek abonné nag lu yomb la bidon bu xonq boobu ngeen seen boo leen ko bësee rek abonné ngeen bu ko defee nga bës bouton bi nga xam ne moom lañ bind cloche notification boo ko bësee dana tax nga bokk ci ñi nga xam ne vidéo bu dugal ñoo koy njëkk a gis di leen wax ne tamit ngeen sem vidéo yi tey partagé te koy seetaan ba mu jeex ndax loolu bokk na ci li nga xam ni moo ne may doole di leen wax ne tamit yéen ñi nga xam ne yéenay laajte lenn ci njàngaleem Cheikh Abdou Salam Diène mi ndax ñu ci bëri dañ ñoo koy laaj ci lenn ci tisóor Chixaar ak nax jóg ay jawhar nafis ak yu ni demee waaye di leen wax ne boo leen duggee ci canal YouTube bi fi ñu bind panéliste boo leen fa duggee bi am na fu ñu bind talabul ilmi faridatun xam-xam boo leen fa duggee da ngeen fa fekk lépp tisóor Chixaar bi lépp dañ ko fekk ak nax ji bi ak jawhar nafis bi ba ci maxaalifu niiraan bi nga xam ni moom lañ toll liñ fi jot dugal lépp dañ ko fekk kon di leen wax ni di leen fàttali ngeen seen vidéo yi tey partagé ndax bokk na ci li nga xam ne mooy may doole kon di wax ne wasalaamaaleykum wa rahmatulah. kon yàlla nanu yàlla def ñu nekk ay murid sadiq te nangul nu ñaan gi ba nu am fatxu ak asrar ak xaqaiq yàlla ubbil nu sunu diggante ak moom defal nu ay mbóot won nu dëgg-dëgg mbir ma muy ñaan ba tey mu ni wa an akuna ak bu may nekk man xaadimu rasul daa imat tawxiid di aji sax ji tawxiid wal fiqhi ak fiq wa tasawufi ak tasawuf al majidi ba da aji sell wa an akuna ak bu may nekk daa imat tawxiid di aji sax ji tawxiid wal fiqhi ak fiq wa tasawufi ak tasawuf al majidi ba da aji sell mu wax ni mi ngi ñaan yàlla defal ko waxtu wu nekk mu sax ci tawxiid ak fiq ak tasawuf mu sellam di jëfandikoo gëm yàlla di jëfandikoo jaamu yàlla di ko rafetal wa an akuna ak bu may nekk naajiyan di aji mujj minal laayni ci ku ñu rëbb ka wa min jamia jundihi ak ci mboolem kuréelam ba fii kulli xinin ci wépp waxtu wa an akuna ak bu may nekk naajiyan di aji mucc minal laayni ci ku ñu rëbb ka wa min jamia jundihi ak ci mboolem kuréelam ba fii kulli xinin ci wépp waxtu man xaadimu rasul maa ngi ñaan yàlla defal ma may ku mucc ci seytaane ak lu aju ci seytaane de si ko tudd di ko tudd muy kuréelam ba ñu koy jàppale ci di ko yàqale ak ànd ak moom ci alkandeem ja wa an akuna ak bu may nekk naajeen di aji mucc min kulli suu in ci wépp ay wa min jamiay ma ak ci mboolem lépp la nga xam ne taxaafu dana sos ko al anfusu bakkan ya wa an akuna ak bu may nekk naajeen di aji mucc min kulli suuin ci wépp ay wa min jamiay ma ak ci mboolem lépp la nga xam ne taxaafu dana sos ko al anfusu bakkan yi maa ngi ñaan it yàlla musul ma ci aw wépp ay ak lépp lu bon wa an ulazima ak bu may taqoog imtidaa ahmada tagg yonent bi tagg ahmada maanaam maa salaati ya ànd ko julli sama alayhi ci moom sarmada faw wa an ulasima ak bu may taqoog imtidaa ahmada tagg ahmada maa salaati ya ànd julli sama alayhi ci moom sarmada faw mu ni man xaadimu rasul maa ngi ñaan it yàlla def ma waxtu wu ne ma taqoog di tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam
di julli ci moom it waxtu wu nekk. salla yàlla na dolli xéewal alayhi ci moom rabbuna sunu borom bil ali ci ñoñam ne wa bi sihaabihi ak ci saxaabaam yi zawil kamali ñooy borom ak mat. salla yàlla na dolli xéewal alayhi ci moom rabbuna suñu borom bil ali ci ñoñam ne wa bi saxaabihi ak ci saxaabaam yi zawil kamali ñooy borom ak mat. yàlla def salaatu ak salaamu ci yonent bi ak saxaabaam yi ak ñoñam ñi ñoom ñi nga xam ne ñu mat lañu. téere beet mat na. aska salaatin ngeen jaa selli xéewal bi salaamin yu ànd ki musal taxabu yooyu dana may lii ñeel ma man xaadimu rasul kaw nii sama nekk mu jaawirante aji dëkkaale lëxoo ñeel ko ma al adab ànd aki teggin. aska salaatin ngeen jaa selli xéewal bi salaamin yu ànd ki musal taxabu yooyu dana may lii ñeel ma man xaadimu rasul kaw nii sama nekk mu jaawarandi aji dëkkaale lëxoo ñeel ko maal adab ànd aki teggin. maa ngi ñaan yàlla def ngën jaa selli salaatu ak salaamu yàlla defal ko yonant bi defal goo xam ne gi ca salaatu ak salaamu ba ca la may defe may dëkkandoom. allahumma salli wa sallim wa barik ala sayidina wa mawlana muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. foofu fi la maxaaliqu niiraan yem wa mafatixul jinaan. xasida gi jeex na. ginnaaw bu mu jeexee nag ñi ngi ñaan yàlla defal nu ak nangu akuk wóolu akuk sell te dimbali nu ci biir nangu gi mu jotalal nu ko ba jàppandilal nu liñ ciy santaane ci biir nu jikkowoo ko liñ ciy tere mu dimbali nu moom yàlla ci kàttanam gi ci darajay ki nga xam ne nii moo doon def téere bi musal nu ci li ñuy tere ci biir ba nu mucc ci di ci jaar dimbali nu ba nu am kàttanu di ci aw ci li ñuy santaane ndax bu dul loolu kat dana doy waar. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ginnaaw bu maxaaliqu niiraan jeexee ñu ngi waaj fas yéene jëm ci Munawwirus Sudur moo ciy topp. daanu ko daldi sottal ci lu jege ba képp ku ko ittewoo man cee daldi jot ni ki nga xam ni la ko Touba Cassette baaxoo defe waxtu wu nekk mi ngi déglu càkkuteefu bokki taalibe yi lépp loo xam ne yittewoo nañu ko ci wàllu lu demee nii mi ngi leen ciy déglu. ginnaaw bu Munawwirus Sudur jàllee ak ya cay topp leneen loo xam ne nii itte la rek bu ko yëgee dana ca taxaw lam ca man mu def ko kem kàttanam. maa ngi jégglu itam ci kaw lépp loo xam ni am na ci biir wax ji ci njuumte wala làmmiñu rëcc tudd lu mu warta tudd wala masque gu damm wala bu yàq maa ngi koy jégglu ci kaw xam gu ma xam ni doomu aadama matut. ki nga xam ni ma doon taalif téere bi moom lam def dara des ci ki ma ko doon jàngalit ki ma doon jàngal téere bi it lam ma waxoon dara desu ci lu ci des ci man mi koy nettali ci la dese waaye bu fekkee dara des na ci maa ngi koy jégglu
su fekkente ni biit indi naa ci menn maanaam moo xam ne nii ni ma ko waxee bokkut ak na mu demee loola maa ngi koy tuub te di ko jégglu te képp ku ko ci seetlu la ma leen waxoon ca bopp tasawudu sixaar ba maa ngi dellu di ko fàttali fii képp koo ci xam ne gis nga ci maanaam moo xam ne dama ko juutal waxee ko noo xam ne bokkut ak na mu demee na nga ma fexee jot xamal ma ne ma woy sàngam ci xët sàngam la nga fa wax bokkut ak lañ la fa wax la woon su ko defee ma daal di yëg ni saag dégg bokkut ak la am ma mën koo dindi gannaaw luy tasaaroo la te ay nit dañ koy jël di ci jàng képp ku ci gis ab yàq na nga ko teel a wone waaye bul ci gis ab yàq waxoo ko ka nga gis mu yor kaset bi wala nga gis mu yor téere bi bàyyi ko ca noonu soo ko defee am na woy wu nekkoon ca ginnaaw lañ ca waxoon dégg nga ko fa kullu man bi almihi qad baxila fa innahu qabla al mamati yubtala mi ngi woon ci bopp téere bi képp koo xam ni danga am xam-xam ba noppi lem ko ba mu jekk nga def ko ci sa poos bala ngaa génn àddina des na la nattu képp koo ci xam ne ni daal gis nga ci yàq wala masque ko damm wala foo xam ne dama faa juum mbaa ma jaxase fa wax fa luñ ma wax la wut na nga ma gis wax ma ko wala nga wax ko ki nga ko gis leel moo xam kaset la moo xam téere bi la na nga ñu dimbali xamal nu ni ñu yàq am na barab sàngam su ko defee ma mën koo teel a xam dindil ko nit ñi moo gën nga gis ci ab yàq ma wax loo xam ne ni bokkut ak na mu demee mu wóor la ni li ma wax du nii nga bàyyi ko ca noonu waxoo ko ka nga gis leel kaset bi su ko defee yàq ga di wéy lu ci xew kat na la wóor ni waaye wi ma waxoon léegi ñëw na ci sa kaw kon maa ngi tàggoo ak yéen foofu te di leen xamal ni loolu li ma wax nag yemalewuma ko ci Maxaalixu Niraan képp waxoon naa ko ci Tasawudu Sixaar bépp téere boo xam ne bi maa ngi ko jël di ko jéem a tekki ci wolof laa ca xam dong laa mën a indi lañ ma ca waxoon sax mën naa am nañ ma ko waxee woon mu doon na ba noppi ma wàcc ko am ca lu ci rëcc waaye bu boobaa wax naa leen ni maa ngi koy jégglu yemalewuma jégglu ko ci téere bi dong defaraat gi yàq yeet yemalewuma ko ci Maxaalixu Niraan képp ku gis beneen téere boo xam ne bii bu ma tekki la nga gis ca baat boo xam ne dama ko yàq wala masque koo xam ne gii dama ko juutal na nga ma dimbali gis ma wala nga bind ma lettre wala nga téléphoné ma wala nga wax ko ka nga gis leel kaset ba xamal ko ne ko sëriñ bi doon wax fii kat mbaa ndongo li doon wax fii kat dafa juum ci lim wax nangam la su ko defee soo ma ko waxee bu ma ko seetee bu fekkente ni bii la nga wax moo gën a wér la ma jàppoon fasaas danaa bàyyi la ma jàppoon jàpp li nga ma wax soo ma téléphoné noonu su fekkente ni wax nga ko ka yore kaset bee tam mu wax ma ko ak téere bu mu mën a doon bu ma ko seetee te la nga wax gën a jub la ma wax danaa bàyyi la ma jàppoon jàpp la nga wax su fekkente ni nag yow ci sa bopp yaa juutal bu boobaa nag ma xam ni day dellu siwaat nag xamal la ne la nii la tëddee ndax loolu mën na cee am bu fekkee maa juutal daal te wóor na la ni maa juutal wax ma ko ma jubbanti soo ma ko waxee ba ma ko seetee bu ma juutalee danaa ko xam danaa daal di nangu fasaasa jubbanti ko su fekkee yaa juutal nag danaa la xamal ne la yaa juutal boo ko defee la fa sës mooy nga jubbanti ndax li ma la waxoon ci woy wi léegi mayit du ma nangu mu këpp ci sama kaw ba tax na su ma juutalee danaa nangu jubbanti yow miy defaraat it boo juutalee danaa la xamal ne la juutal nga lu ci des nag ci man la dese yàlla nanu Sëriñ Tuubaa taxaw te dimbalinu te jàppalenu ba sunu yéene àgg nun ñépp saayir ak baatin tey ak ëllëg seen mbokkum taalibe Cheikh Abdou Salam Diène moo leen doon tekkil ci kem kàttanam Maxaalixu Niraan wassalaamu aleykum
wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ba beneen yoon.